asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax soo gisee suñu jotaay bii ñi di ay turandooy Serigne Saliou Mbacké donge Serigne Saliou taxawal daahirate boo xam ne mooy diiwaanu saalihin fas yéene liggéey Serigne Saliou ci fànn yëpp fas yéene ci nag ànd ak képp ku ñu tuddee Serigne Saliou ñu ngi la ci woo incha allah lii kii di jotaay bi mooy turandoo Serigne Saliou bu mu mën a nekk ak képp koo xam ne am nga njaboot goo tuddee Serigne Saliou te nekk tu tànk ñu lay woo ci daahiratu bii nga xam ne fas yéene naa taxaw liggéeyal Serigne Saliou ci tur wii incha allah kon xam naa dañuy jox Serigne Souhaïbou Nourou Ridwane kàddu gi bu ko defee mu gën a leeral sabab bi daayira bi ak daayira bii di diiwaanu saalihin incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wahab li alxilma alsaxiha wal amal alsaalix allasi yukammilu al amal mananta bil ilmi alsaxihi wal amal alsaalix allasi yuxaqiqu al amal madda li alilma alsaxiha wal amal alsaalix allasi yaquudu lil amal wahab lana suriyata tuddiimu alxamal alsaalixa yaa xadiimu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslimu wa muslihun bashirun liman lillahi bilxaq yushhinu salli ala saalih wa huwal muslih as-saadiq as-sidq salaatan tuslih mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen ni ko sunu mbokk yu baax yi waxe danoo daje fii fi kër Serigne Saliou gi fas yéene taxawal mbir moo xam ne mi ngi tàmbalee ci moom bokk ci moom tey di yem ci moom. muy ab liggéey boo xam ne dañ ko fas yéenee dolli ca liggéey ya nga xam ne moom lañ ko yoraloon muy dañoo fas yéenee dajale mbooleem doomu aadama boo xam ne Serigne Saliou lañ la tudde tënku ci genn buum ak genn kàddu fas yéenee gën a jegale sunu bopp ba mën koo liggéeyal ci mbooloo moomu liggéey boo xam ne dana dëppoo ngërëmam. ku nekk xam na ne Serigne Saliou li mu am ci ay turandoo lu bare la mën naa ne nun ñuy toog bu ngeen ñu gisee da ngeen xam ne am nañ ci turandoo yoo xam ne sunuy maam lañu ñenn ñu sunuy baay lañu ñenn ñi sunuy mag lañu ak ñi ci moromante ñun waaye am na ci ñoo xam ne it mat nañ leen waajur kon génération yu bare da nga ci fekk ay turandoom ñu bëgg a dajale ñëpp nag lañ ci jublu itam mooy sant yàlla ci tudde gi ñu ko tudde ndax ku sañoon ginnaaw nit mënul dara ci boppam jàpp naa ne ku xàmmee dégg ñu lay wooye Saliou sa xol dana sedd lool te dañuy wax ne nit buñ la ko tuddee da nga jël ci moom juróom-ñaari jikko lu mu néew juróom-ñaari jikko yooyu nag du fekk si kenn yaa koy sàkku waaye nag bala nga koo sàkku faaw nga xam kañ la tudde mooy kan nga xam jikkoom ya nekkoon ci moom. jàpp naa ne loolu dana tax nu jàpp ne képp ku tudde sa doom sëñ Saliou war ngaa fexe ba mu bokk ci daayira bi nga xam ne ñu ngi ko tudde diiwaanu saalihin turandooy Serigne Saliou yi. ñu sos ko nag sosin woo xam ne liñ ci jublu rek mooy sant yàlla ci turandoo ci tur woowu ak it ñaan ëllëg liggéeyal ko liggéey boo xam ne yowmal xiyaam bu ñëpp taxawee sunu borom di woo kenn ku ci ne su ko tuddee moom nun Saliou yëpp ñu duggale ci biir nga xam ne ci ab wooteem la ñuy far ci wuyoom la ñuy wuyoo ñun ñëpp mu yóbbaale ñu te loolu yaakaar naa ne képp kuñ ko tuddee nga jéem koo xam fas yéene koo liggéeyal yowmal xiyaam bu sunu borom nee Saliou doo wuyu moom mooy wuyu yóbbaale ñëpp. kon nag bu loolu amee ba noppit yoon wi nga xam ne moom lañ ko fas yéene taxawale mooy mbir muy jug mu nekk dina am ab nos ba nag ginnaaw ba ñu wooyee képp ku ñu tudde sëñ Saliou te ngay mag mu ràññee nga xam ne am nga sañ-sañu dugal sa bopp ci mbir ak génn ci sa mbir ñu ngi la ciy woo. koo xam ne itam da nga koo tudde doom te amagul man-man boobu ci boppam itam nga wutu ko ci boppam fexe ba mu dugg ci daayira bi la ko ca war lépp it nga nekkal ko ca. la ca war nit nag bariwut daanaka la ci ëpp solo mooy liggéeyal ko ndax mandarga mi boole nit ñi ci daayira bi mooy carte wii di carte membre wi moom la ñuy jëlee ñaar téeméer at mu jot ñu yeesalaat ko mooy mandarga mi wane ne Saliou mii bokk na ci diwaanu saalihin
la nga xam ne itam mooy mel ne ay cotisation junni lay doon at mu jot mu mel ne kon ku ci bokk junni ak ñaar téeméer di 6000 mooy li la war ci daayira bi. loolee nag mel ne ay cotisation di ay addiya lañ ca jublu mooy dañoo fas yéene liggéeyu Xelcom bi nga xam ne dafa nekk ci sunuy loxo at mu jot ñu mën cee ànd ak turandooy Serigne Saliou yooyee dem liggéeyali ko ci àll boobu di Xelcom wala fépp barab boo xam ne Serigne bi woote na fa ab liggéey ñu xam ne kat war nañoo delloo Serigne Saliou njukkal waaye nag njukkal lool ñu jaarale ko ci liggéeyam yi nga xam ne bàyyi na ko fi ñu du ko liggéeyal bokk na ci itam geneen wàll gi nga xam ne ñi ci di gone nga xam ne mënaguñoo liggéey ñu fexe nag ba jaarale leen ci ak xam gu ñuy xamee ki ñu leen tudde mooy kan teel a xam sëriñ bi lool xamub liggéeyam itam te loolu danañ ci organiser lu mel ne xañ na ay visite luñ mën a jàpp ay colonie de vacances ci jamonoy vacances bu jot donte ñëpp duñ ci xaj waaye dinañu tànn barab bu nekk ñoo xam ne dana am ñu fa jóge ñu wërale leen daara yi wax leen histoire daara yi na fa Serigne Saliou nekke woon gone yam fa daan yar ña fa jot a jaar lam fa liggéey lépp nga xam ne loolu ku ko ci xam da nga xam ne tudd nañ la nit ku màgg koo xam ne soxla woo sax juróom-ñaari jikkoom ndax benn rek boo ko amoon mu doy la muy yërmaande ja muy lewet ga muy sonn ga muy li ko Sëñ Tuubaa jaraloon lépp loo ci xam rek mu doy la loolu mooy li nga xam ne mooy jubluwaayu daayira bi di Diwaanu Saalihiin kon ñi ngi ci ak njëlbeen di daje mu njëkk mu ñu daje fii ànd koog Saliou yi nga xam ne nag yàlla dafa dogal ñu tuddi leen sëñ Saliou waaye yemuñu ci ñu amaat tawféex yi sëñ Saliou yaral leen boppam muy dongay tërbiye yi dong tërbiye moom mënees na koo limité ndax xañ na lu waaye jàmbaare bu la sëñ Saliou yorut mu ne su laa boole ci dongay tërbiye waaye Saliou moom kuñ ko xas ba tudd rek Saliou nga foo mën a nekk rek liggéey bii mën nga cee bokk waaye nag ginnaaw yàlla dogal na ña ko sos muy ay Saliou yoo xam ne sëñ Saliou leen a yaral boppam jàpp naa ne man nanoo ànd ak seen moromi Saliou yi jëm ci liggéeyal sëñ Saliou boobu kon jàpp naa ne numéro bii nga xam ne moom ngeen di gis ci écran bi muy daw wala numéro yooyu képp ku ci bëgg leeral soo wootee dinañ la joxug leeral képp koo xam ne itam da nga am pas-pasub jàpp ci liggéey bi ngir yaatal ko ci gox ba nga nekk moo xam bitim réew la moo xam ci Sénégal la ak gox bu mën a nekk Sénégal soo wootee ci numéro yi ngeen di gis ñi yor numéro yi dinañ leen gindi ci fépp foo xam ne ay Saliou dañ faa bëgg a daje ñu def ko lépp nekk benn bànqaas boo xam ne day sosi fii ci nga xam ne mooy barab bu mag bi di Touba loolu daal lañ daje woon ne ñu koy yëgal ñëpp ginnaaw loolu nag ñi ngi sant ñëpp di sant itam Serigne Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moom lañu fi Serigne Saliou bàyyil ak mboolem ay rakam di ko ñaanal yàlla mu may ko ak wér sàmm ko taxawu ko dolli koo dëgëral ba yéenam yi mu am ci liggéeyal Serigne Saliou sunu borom matali ko ndax nun itam lii ñuy def yëpp jubluwuñ ci lu dul oyofalal ko yan bi ndax xam nañ ne yan bi diis na waaye jomam ak bëggam ak pëstéefam tax na mu mel ne dafa oyof toy ci boppam waaye xam nañ ne sëñ Saliou tolloon na noo xam ne ku ko wuutu da nga dis gann waaye nag ma jàpp ne lu ñu koy dimbalee nun lépp luñ jàpp ne suñ ca nekkee taxawal ko dana ko woyofalal mbooloo mi dana ko dajaleel mbooloo mi dana ko woyofalal liggéey bi loolu ab liggéeyam la kon nag lii ñi ngi am yéene dugal ko ci liggéey bi ko fi sëñ Saliou mbooleel mooy dajaleel ko mbooleem turandoo yi sëñ Saliou yëpp takkutoo jëm ci liggéey sëñ Saliou boobee fas yéene itam ba képp kuñ tudde sëñ Saliou ngay gone bala ngaa màgg nga xam dëgg kiñ la tudde mooy kan ba nga nekk exemplaire boo xam ne fépp fuñ nee Saliou rek ni ma ko waxee ba yowmal xiyaam saa buñ tuddee kenn rek ñi ci des ñëpp mën nañoo toog këñ njëkk a tudd rek mën naa wuy ñëpp ndax dañuy xam ne benn lañ te loolu jàpp naa ne lu am la sëriñ bi nag da ngeen di yàgg dégg ñuy wax ne sëñ diw doy nee na kuñ ma tudde daa cee teg leen sëriñ diw na kuñ ma tuddee nangam sëñ Saliou nag waxut dara waaye jàpp naa ne fàggu na lu rëy ndax ab fàggukat la woon borom yërmaande la woon te it koo ko mos a jox na ko moom lañ la tuddee daan na am nu muy jëflanteeg moom noo xam ne jàpp naa ne kon ñiñ ko yutut ak ñiñ ko tuddee ginnaawam ba yowmal xiyaam yaakaar naa ne am na mandarga mu ñu leen di xàmmee moo xam ne képp kuñ ko tuddee war ngaa sant yàlla ci jéem koo liggéeyal ak jéem a bokk ci mbooloo mi kon ñu ngi ciy xaar ñëpp di leen séntu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.